parce que fa nga bokk nga war a dem mottali sa xam-xam loolu yëpp mais Seydi Hadji Malick 17 ans yooyu di ba muy am 17 ans mu ngi ci wër xam-xam mais wër xam-xam boobu nag daf ci nekkaale woon chercheur ku mu dem nga jàngal ko rek mu jàngale ca dëkk ba xool aada bi xool comportement yi xool yëpp ba dem ba xam ni nañu xeexee woon ak tubaab bi il faut que mu changer méthode il faut que mu changer stratégie looloo tax Seydi Hadji Malick bi mu ñëwee dafa def rupture indi beneen méthode de stratégique pour mën a jàllale tarixa Cheikh Ahmad Tidiane ak continuité mission bi El Hadj Omar indi woon mais d'une manière pacifique nan la koy mën a defee nag organiser ko ba nga xam ne ni nasaraan bi dina nekk ak moom ba jàllale mission bi loolu la ñu war a xoolaat ci Seydi Hadji Malick pour wax la ni c'était un professeur c'était un formateur c'était un éducateur c'était un enseignant donc Seydi Hadji Malick attribut yi ñu am ci moom mooy ñun dañu defee ne sëriñu daara la mais Seydi Hadji Malick professeur agrégé la woon gis nga Égypte la fa amoon nga xam ne fa lañ doon sàkkoo xam-xam yi fa lañ doon jëli lépp Seydi Hadji Malick moom la ko yàlla indil mu amoon mission pour former c'était un formant il était là pour former des formateurs Seydi Hadji Malick université la woon moom jëmmam donc bi mu ñëwee il a mis en place benn école normale supérieure cette école normale supérieure boobu ñuy wax université populaire de Njarnde foofu la Seydi Hadji Malick former les formateurs ginnaaw bi mu jógee Màkk projet la yóbbaale woon parce que bi muy dem Màkk amoon na lu ko métti parce que njàkkare la woon suñu diine dafa takkoon aada ñetti dëkk rek ñoo muccoon mooy Njàmbur Ndakaaru ak Bundu rek ñoo muccoon yi ci des yëpp ñu ngi woon ci mbuur gu métti ñu ngi woon ci nasaraan si jaxasoo fa lépp ne fa mais bi muy dem ak Njàmbur ak Dakar ak Bundu ñetti dëkk yooyu rek rëccoon parce que Ndakaaru donte lébu yaa ngi fi woon waaye amoon nañu l'islam ba nga xam ne diine lañ doon waatee boo demee Njàmbur aussi muccoon nañ ci boo demee Bundu nga xam ne foofu la ñu préparé Souleymane Baal ak ñoom Thierno Abdou Khadir Kane fa la ñu jóge Seydi Hadji Malick ñetti dëkk yooyu rëccoon mais bi muy dem Màkka objectif bi mu amoon mooy bu demee ci Seydina Mouhamed projet boobu mu wane ko fa mais bi mu demee ba gis Seydina Mouhamed ba ñu am connexion bëggoon na fa toog daf mu jaawara parce que dafa dem ba xam ne ni aada bi yàq na diine Sénégal waaye nag bi mu demee ba Seydina Mouhamed ci ni ñu wax ci misaal xëy na mu feeñu ko ci biir arab yi am nu mu ko wanee boppam ba ne ko foofu nga dellu soo delloo da nga war a tabaxaat formé waat pour que nga mën a prolonger mission bi parce que c'est boo toogee fii li nga bëgg du sotti il faut nga dem former ñeneen bi mu ñëw nag dafa indaale ñetti projet yi mu indaale woon nag 4 programme la woon mooy daara ak defar daara defar jàkka defar champ collectif fu nit ñi di bayee donc yooyu mu boole woon pour indi ko mu nekk programme am projet de société am nag ñeenteel bi nag ci la ñu nekk nii tey mooy pour yàlla may ko foo xam ni dinañ fa daje di julli ci yonent bi di way yonent bi di fête juddu yonent bi mooy bërëb bi nga xam ne 1888 donc ñett yooyu yëpp bi muy jógee foofu amoon na kase suñ borom nanguloon na ko waaye ci générosité bi mu yegsee xam na ban dëkk la ko war a defee mooy il est intègre c'est un intellectuel te bi muy dem jot na def étude xam nga li ñu naan étude d'impact social et environnemental nit doo dugg ci dara te saytuwoo ko xooloo ko li ñuy wax naan li si xaar moom bi muy dem dëkk yi mu wër yëpp Fuuta ak fa mu jaar ak yëpp dëkk yi mu wuti ci xam-xam yëpp jàngale na sociologiquement nit ñi dëkk bi comportement yi aada yi loolu la dajale ba def ci résumé def ci synthèse daal ne réew mii di Sénégal aada de gagné na diine ji donc faw ma dem ba màkk su ma demee xëy na ma jàkkaarloog Seydina Mouhamed won ko samay projet c'était pour toog fii ek mottali sama mission waaye nag jëlaale nangul na ma delluwaat mais bi may ñëw ñaan naa ko ñeenti programme mu nangul ko ñeenti programme bi mu yegsee xam ni Ndar la fa nekkoon na ngi fa ba tey tubaab bi ante nañ ko xam ni Waalo jege na naari parce que ñoo daan ñëw si la ñëw nag far yàlla tànnal ko nag benn mag mu ko doon gis ci leeram mooy njarnde googu foofu mu nekk fekk fa Mama Gumba Amar loolu feeñ li fa xew fa ba mu formé fa ay formateur yooyu mu formé 4 programmes yi yëpp kenn ku si nekk mu jox la ko moom nga wax sànq ci sa wax daal di ne Seydi Hadji Malick c'est lui moom moo doon décentralisation xam nga soo gisee suñ décentralisation doxul c'est parce que dañ ko inspiré ci tubaab yi mais Seydi Hadji Malick expert aménagement territorial ak expert la en décentralisation. donc ci matière scientifique ci genre science moom moo njëkk a jëfee science moom ci boobu moo njëkk a jëfee science. c'est-à-dire au-delà de mu nekk professeur agrégé. parce que dem na defi ji formation.
dès le bas âge sur l'éducation de base mooy bi muy nekk xale gannaaw ba mu kiiwee ci ndijaayam mottalikoo ci ndijaayam jóge fa dem ci wàllu waajuramu góor ba mu demee nag wëri ji xam-xam fépp fi mu jaar dafa dem formé wu ji mooy li ñuy wax éducation de base bi jël na ko dem jàng xam-xam bi mu jàngee xam-xam ba ñëw nag doon professeur agrégé comme fii ñu naan la boo paree ba dem ba yegg ay professeur pour ñu def la agrégation da ngay dem CAMES Seydi Hadji Malick bi muy dem fekk na CAMES am fekk na moom wër na fi li ñuy wax CAMES ba yor diplôme bi diplôme boobu nag mu yor bi muy dem Makka ak di yóbbu fekk na yor na ko bi mu ñëwee Njarne nag la ko war a installer mais stratégie bi mu waroon def moo tax nga xam ni mag ma fa nekkoon doon nitu yàlla te yëg ni am na leer goo xam ne ni mu ngi fi te war naa mën a ñëw fii eggali mission bi mu dénk ko boppam kii mottali diine kii mottali l'islam ki nga xam ne moo nar a indi capital tijaniya fii ci Sénégal kooku bi mu ko gisee si ni ñu waxee ci Mame Mor Amar mi nga xam ne ni Mame Mor Amar mi nga xam ni waajuram a ko daan yabal mu koy doxal mission gis ko ci li daraamaan xam ne ni kii nitu yàlla la ba mu ko nettalee waajuram mu ne ko dafa mel ni moom laay wër waaye fexe nañu ba ci tegtal ak nu mu ko ootalee ba mu yegsi biir Njarnde ba mu ñëwee ba mu xool ko laboratoire am xam ne kii mooy waajur kii laa doon wër ba mu yegsee li Seydi Hadji Malick wax la njëkk a appliqué mooy c'est-à-dire programme bi mooy daara ji après jàkka ji après champ collectif yi waaye daf ne pour nga ñàkk sa ngor pour nga ñàkk sa dignité foofu nga am ci looy jàpp les stratégies de Seydi Hadji Malick c'était d'installer des centres de formation mais nañ ko mbubbaaleeg mbay mi pour bañ a déranger tubaab bi ñàkk dundee parce que tubaab bi lu mu doon bañ moment boobu mooy li ko dal ci Cheikh Omar Foutiyou li ko dal ci Maba li ko dal ci ñeneen bëggul mu jógaat moo tax mu dem dans la campagne pour mën a def cette formation moo tax Sénégal ñun tarixa bi ñun diine ji ñun scientifique yi ñun chercheurs yi tant que defuñu Njarne tey bu doon may président de la République Njarne day doon université ci programme bi bu doon may président de la République bu inspiré wu boo xam ne ni chercheurs yi basé wu nañu ci suñu mag ñi suñu héritage dañuy def Njarne programme université parce que Seydi Hadji Malick fa la tàmbale am na lu nekk Njarne parce que fa la formé li ñu naan plus de milliers de personnes kenn xamul nombre bi kenn ku ci nekk ba nga demee def nga décentralisation xam nga décentralisation dañu lay wax 9 domaines de compétence waaye Seydi Hadji Malick moom booy dem dafa lay joxaale 4 domaines de compétence yi ne la soo demee nga def ko fa na nga fa tabax jàkka na nga fa ut tool pour champ collectif na nga fa ut aussi daara bu nit ñi di jàngale booy dem lu ci boole loolu mu jox la ressource bu lay agréé c'est-à-dire ni mu ko doon defee mooy dana jël ci njabootam ci ñi mu formé muy njaboot gu jigéen dénk la jox la nga dem boo demee nag mu ne la bul ñëwati te bu kenn yegseeti fii waaye loolu mooy générosité mooy c'est-à-dire soxlatul ku jógee Njarne am keneen ku bëgg a ñëwaat Njarne noonu la wëree Sénégal ci carte bi aménagement territorial waaye Sénégal parfois dañuy am mbir ba pare soxore ko seen bopp ndax li Seydi Hadji Malick tracé Sénégal ma ne la aménagiste la waaye parce que dafa tracé Sénégal géographiquement bi mu ñëwee ba Njarne def foofu université populaire bi def foofu capital am en attendant muy def décentralisation xool nu ñuy organiser bi mu paree foofu Njarne ku pare da ngay dellu sa dëkk soo demee sa dëkk def fa ni ma la wax mooy 9 domaines yooyu nga xam ne tey moom lañ naan 9 domaines de compétence yu ñu jox territorial bi moom mun daf la koy boo demee nga sanc nga def ko boo sancee def ko fa foofu day mujj doon dëkk parce que bu la waajalee nga dem mais foofu la ñu waroon inspiré woo mais dañu jël loolu teggi ko teg nee loolu moo indi tey Seydi Hadji Malick ñëw def li muy def ba keroog tubaab bi di ko woowaat di ko delloo siwaat Ndar parce que boobu espion yàgg na Sénégal xam nga xeex bi du tey ennemi yi suñu biir yàgg na ba ñu demee ba feeñal ko waaye rafetal dafa am solo parce que Maam Masamba Dieng mi nga xam ni ñoom ñoo yëg ni ñu ngi koy waajal parce que am nañu ñëw fii parce que buur yi da nga leen di déranger parce que diine bi ngay wat dem nañu boole ko tubaab yi balaa muy ñëw Seydi Hadji Malick waajal nañ ko ne ko tubaab baa ngi lay waajal waaye ba mu yegsee dafa def li ñuy wax dialogue waxtaan ak tubaab bi def ko ci pédagogie wan leen programme am ne leen Cheikh Omar mi leen jaaxaloon daan na xeex ak yéen peut-être ngeen di utiliser arme mais man course bi ci dënd gaa yi laa koy def man yii rek laa soxla mooy daara jàkka ak fu may liggéeyee tubaab bi ci boppam moo ko ne lii xaaral ma yóbbu ko ci kilifa yi kilifa yi bi ñu xoolee ñu ne lii de baax na
kii dérangé wul kenn tubaab bi ci boppam ñoo ko njëkk a proposé ne ko ñun ñoo lay jox foo koy defee. parce que yéen àdduna ngeen soxla man yéen àdduna ngeen soxla man waruma àdduna. man yàlla la vous êtes en train de conquérir des territoires. moi je veux conquérir l' spiritualité. ma universaliser ko mu mat fépp. waaye nag su ngeen ma joxee dafay mel ni dañ alalu jàmbur mën ngeen ma koo jox lu ngeen moomul bàyyi leen ma dem ca ña ko moom. fu ma fa dem ñu joxal ma seen bopp foofu lu Seydi Hadji Malick di jàngale. lu muy jàngale mooy maanute ak du dundee riba. foofu la Seydi Hadji Malick yegsi fekk suñu borom tànnal na ko gis nga bi mu yegsee lan la wax moroomi magam yépp ña nga xam ne ni yegsi nañ dane ñii bu ñu bëggee xeex ak ñoom bu ñu bëggee jàllale suñu réussir suñu mission ndax dañu réer dañuy gàllankoor dañuy ñëw ànd ak ñoom ci urbanisation dañuy ñëw ci zone urbain yi c'est-à-dire ma toog na diir Ndar pour di leen wan ni nëbbatuwuma looloo tax Ndar nekk umu zawiya yi wallaahi njëkk ci zawiya yi ngeen di ma gis di xam li may woote ci jàmm la nekk loolu la def moo taxoon mu def espace boobu mu def njarnde toog fa ci la tëjee woon njarnde ba keroog mu fay dellu siwaat di mën a wëllëre gi mu saxalante woon ak maam ma gumba war ko mun a denc parce que maam ma gumba joxoon na ko boppam wan ni ko nii comme yaay waliwu yàlla bi nga xam ne nangu nañu ko dama bëgg nga denc ma pour wan la ci kóllëre ndax taalibe cheikh yi war a góorgóorlu ku mënul sàmm kóllëre mënoo am dara kër Maodo ku mënul sàmm kuy dundee riba doo am dara kër Maodo ku respecté wul parole donnée doo am dara kër Maodo xoolal Seydi Hadji Malick contexte yi maam ma gumba amar génne àdduna ak taxawaay bi mu am ci moom ba dencal ko boppam parce que kaddu la bu mu ko joxoon